ne góor ñi rek lay fay mais jigéen ñaa ngi ci biir ahaddallahu lahum maghfiratan du fa nekk naan ahaddallahu lahum wala hunna déedéet taglib la ci bayaan ñépp lay fay macha allah. ñu ngi nuyu imam Babacar Sylla a ñëw na ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam itam di leen ñaanal yàlla seen taxawaay ci lépp lu ñu war a taxawee ci réew mi yëkkati seen kàddu waxta yàlla tax la ca des nag yàlla moo koy mottuli laysa alayka hudahum walakin allaha yahdi man yasha wa ma kaana lina walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu nnasa xata yakunu muminin waxal li la wax te li ci des nag bul ci gis sa bopp waaye par force tey nga mën a fecc baa nga dee ba tànk bi damm amul ci diine déedéet waxal li nga war a wax rek li ci des nga bàyyeeg yàlla waaw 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 non loolu moom France moom loolu nga fa moom France moom imam góor jigéen sax dafa yem ak jigéen ñuy jiite góor ñu topp ci ginnaaw parce que loolu yëpp ñii xeex diina rek ñoo koy def Sénégal gi li fi xew léegi kay moo gën a doy war koo xam ne kii da ngay taxaw weddi xadis saxiixul Buxaari nga ne amul muslim nga ne amul ne yow quraan yi nga sa yoon nekkul ci wax yonent bi saa sallam nga ne lépp du dëgg jël ko sànni fii ci Sénégal am na ñu koy véhiculer te bitim réew lañ ko jëlee ndax nee naa ne loolu bi muy xew ci ay 19e siècle la ci fin ba diggante Malaisie Indonésie Irak Syrie Égypte ñoo xam ne ñoo koy véhiculer waaw al isra wal mi'raj nee nañ yépp ay xurafaat la julli juma nee nañ bokkul ci lislaam nodd bokkul ci diine liqaam bokkul ci diine taaye bokkul ci diine julli ñu ne ñaari ràkka la ñuy julli am na ñoo xam ne nee nañ ñetti julli tisbaar ak tàkkusaan ñun ñoo ko ci bokk waaye ñoo ko ci boole mais bokkul ci diine ñoom nee nañ suba la ñuy julli timis la ñuy julli ak gee mais tisbaar ak tàkkusaan bokk ci ñooñu shiqaaqi yun lañu wala suuf bi quraan yiin quraan kenn mënu koo fahmu te jàngaloo sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ka masdarin tashriiyin thaanin nga xamante ne bi li nekk mujmal ci alquran sunna si yonente bi moo koy leeral li nekk muqayyad ci alquran sunna si yonente bi moo ñëw def ko itlaq ñu xam fa tabarakallah kon mbokk yi loolu moo doon kaddu yi ngeen baal ñu de képp ku ñu nuyuwul wala alhamdulilah jërëjëf Chérif wallahi barakallahu fikum sidna wallahi sidna shukran barakallahu fikum